salaamaaleykum nuyuwaat naa leen baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax donc fi ñu commencé information yi mooy que ne Financial Times dafa xam le ni dafa am benn document boo xamante ni dafa jóge si waa Russie ñu planifié que ni à 2013 2014 waa Russie dañu préparé woon pour bombarder lu tolloog 160 sites civils militaires Japon ak waa Corée du Sud. ba tax na ne nañu ciblé potentiellement Japon la ak Japon biir Japon bokk na si benn kii tunnel bu naan Kanmon ak installation nucléaire bu Tokai. nee na cible principale yu Corée du Sud nag moom ku seen usine chimique bi si la bokkoon ak yeneen infrastructure Financial Times nag li nga xam le mooy que ni document bi si waa Russie yi la jógee waa Russie dañu préparé leen tegoon loolu pour attaquer Japon ak Corée du Sud mais jamono jooju mujjul am mais document bi actuellement nii si li ñu wax mooy que ni dafa filtre ba nu jot si ñoom mooy comme li amoon si kii rek Allemagne yi ba ñu préparé pour dal si kaw pont Crimée te waa Russie jot si information yooyu mais nag Financial Times moom journal américain la mën na nekk tamit loo xamante ni lu muy fabriqué la wala comme actuellement ni États-Unis ak Russie moom ñoo ngi si guerre médiatique aussi tamit ñoo ngi si guerre corps à corps ba tey bokk na si information ne force armée Russie yi ñoom avancé nañ lu tolloog 3985 kilomètres carrés en 2024 nee na boo ko gam-gamlee 2023 bi Russie li mu nangu si 2024 bi ëpp na que 7 fois ba tax na loolu neen benn institut américain moo doon def étude boobu loolu nag mi ngi ko doon def ba le 30 décembre si la arrêté woon jàngat bi mu doon def si Russie li mu jot nangu si biir Ukraine ba tax na nee na avance boobu mi ngi gën a accéléré mouvement Russie yi ñoo gën a accéléré wu surtout nee na 2024 bi troupe bi Russie yi dañu gën a progressé toll na si 610 kilomètres carrés nee na mois de octobre rek nangu nañu waa Russie nangu nañu lu tolloog 725 kilomètres carrés mois de octobre ba novembre. ba tey bokk na si information yi outil Yémen yi seen porte parole bi dafa xamle ni ñoom waa Ansarallah ni attaqué nañu missile ak ay drone porte avion américain bi ñu naan ko Harris ba tax na ne noonu porte avion boobu nag mi ngi ñëwoon si Moyen-Orient bi le 14 décembre ba tax neen ñoom groupe marine américain yooyu ñoom outil yi bombardé na leen ki xam ne lool mooy Yahya Sarea ba tax ne li tax ñu frappé marine bi mooy que ni ñoom dañu préparé woon pour frapper biir territoire du Yémen ndaxte comme ñoom bu ñu attaqué Israël rek automatiquement waa Russie waa américains yi ñoom ñooy fayul israéliens yi ba tax na nee na américain bi ñu préparé pour frappe bi metti biir Yémen ñoom si leen njëkkante dóor leen ay drone ak ay missile te nee nañ attaque boobu liñ si bëggoon am nañ ko. ba tey bokk na si information yi mooy ambassade Israël bi nekk Nations Unies dafa avertiser waa Ansarallah ñoom doon attaqué missile contre Israël. ba tax na moom nee na ambassade Israël bi nekk Nations Unies nii waa Ansarallah dañu xam ni
nanu xam war nañu xam bu baax que risque yi leen di nar a fekk si biir si attaque bi nga xamante ñoo ngi koy attaque Israël ndaxte que ni war nañu jël exemple si Hamas waa Hezbollah ak Bashar al Assad mi nu wàccee te aussi tamit moom ambassade bi nee na ñoom seen population fekk sorewul seen noon yi lu toll ak 2000 kilomètres loolu doyu leen waaw bu fekkee matul 2000 kilomètres daal ñoom dinañ force ak seen doole ba dàq terroriste yi ñu sori leen 2000 kilomètres aussi tamit moom ambassade bi jox na avertissement waa Iran nee na Iran na xam ni ñun am nañu capacité attaquer fu mu nu neexee si biir Iran waaw bu ngeen gisee carte bi noonu nag orange yi moom mooy orange kii bu mag bi ngay gis noonu moom mooy bu mag bi mooy Iran booy xool Israël Yémen sax moo ko ëpp plus de 3 fois ba 4 fois sax ndaxte Israël moom ngeen gis noonu mu tuuti nekk côté gauche. ba tey bokk na ci information yi neenu Turquie Erdogan bi muy def adresse à la nation nee na ci 2025 bi ñoom li nekk seen priorité mooy guerre bi am entre Russie ak Ukraine mu nekk loo xamante ni luy jeex lay doon ci 2025 bi ba tax na nee na moom Erdogan am nañ ci yaakaar trop 2025 bi guerre ñu dund nouvelle ère boo xamante ni dinañ ko commencé moom la xam ne ci benn moom président turc ci benn message boo xamante ni doon na ko def muy adresse à la nation ci comme président yi ñu koy defee chaque fin d'année. ba tey bokk na ci information yi sëñ Aïdara Gaye maa ngi lay nuyu baax di la ziar sant bi daal moo ko yàq xam naa yow moom ko bëgg ceeb moom. premier ministre bu Israël Benjamin Netanyahu moom neen dafa am problème mu prostate ba tax na ñoom hôpital la nekkoon le 29 décembre dimanche le 29 décembre moom assemblée ba dañ doon voté moo budget état bi ak li nga xamante ni maanaam étudiant yu juif yi li nu bañ a dugg ci armée bi loolu yëpp dañ ko doon kii waxtaane biir ensemble ba mais Netanyahu daf ko jaral mu quitter hôpital dem ensemble pour voter comme ni nga ko xamee information yi bare na li mu génn mooy que ni Netanyahu temps yi dafa am problème santé bu baax a baax ba tey bokk na ci information yi année 2025 bi ñu dugg moom Kim Jong def na adresse à la nation si noonu si la félicité Vladimir Poutine si benn message boo xamante ni moom nord-coréen doon na ko def moom nord-coréen bi doon na ko def si la xamlee ni président russe moom la jàppe comme meilleur xaritam ak meer àndandoo moom la ko jàpp moom Kim Jong mais daal Vladimir Poutine moom mooy àndandoo bi gën ci àndandoo yi aussi tamit moom mooy xaritam bi gën ci xaritam yi ba tax na nee na moom bëgg na renforcement partenariat ak stratégie entre Moscou ak Pyongyang moom nee na loolu la bëgg aussi tamit félicité na Vladimir Poutine ci nouvelle année bi nga xamante ni dugg nañ ci moom Kim Jong ba tey bokk na ci information yi ci groupe STM Info International mooy armée bu Russie nee nañ récemment réussir na avancé ci côté région bu Soudja nag mi ngi nekk ci région bu Kursk nee na Russie am na fa ay avancement yu yaatu ci côté Soudja bi ba tey bokk na ci information yi neen Slovaquie pare na pour arrêter transit gaz bi nga xamante mi ngi doon jaar biir Ukraine ba tax na ne seen réservoir stockage yi actuellement ñoo ngi defar nañ ko entretien pour gën ko remplir
ba tax na nee na Slovaquie bi ñu naan Pravda moom ministre bi yor wàllu économie ñu naan ko Denisa Sakova moo xamle lool nee na ñoom actuellement nii nee na ñoom mëne woon nañu ay négociation pour gaz bi nga xamante mi ngi jaar biir Ukraine nee na waxtaan bi commencé woon nañ ko lu yàgg ku nekk xam ne Volodymyr Zelensky moom xamle woon na ni négociation mën na am mais du doon entre moom ak waa Russie mais ñeneen lay doon maanaam ñoo xamante ni daal ñoom ñoo soxla gaz bi ñooñ lay waxtaanal mais pas Vladimir Poutine par la suite nag si la jël décision que ni dafay dagg gaz bi loolu yëpp boo ko xalaatee da nga naan politique gu américain yi moom la Zelensky di dawal à chaque instant te européens yi rendre si compte ndaxte booy xool Nord Stream 1 ak 2 yëpp américains yi moom ñoo leen ko sant te américains yi ñoom ñoo li nu bëgg mooy jaay seen pétrole bi ñuy sàcc si réew si àdduna bi waaw ndaxte koo xamante ni yow da nga ba am nga pétrole ba am nga réserve bi fii ba 2050 te amoo teenu pétrole yi tax ñuy wax loolu doy na waar ba tax na daal neenu si noonu moom bi mu nee na moom ministre bi yor wàllu économie Slovaquie nee na ñoom ak waa Ukraine sumboon nañ ay waxtaan lu yàgg def nañu ay réunion aussi yu bëri ñoom ak gouvernement bu Slovaquie ak bu Ukraine aussi tamit nee na am na ay parti maanaam am nañu parti russe yi nee na aussi tamit am na waa Russie yu si teewoon ba tax neen Ukraine moom toutefois moom dafa décider pour arrêter gaz bi nga xamante ni mu ngi jaar biir dëkkam ba tax na neen Slovaquie menacé wul pour di leen punir si gaz maanaam Slovaquie li mu bëgg a wax rek mooy que ni Slovaquie am na réserve yoo xamante ni am na si yaakaar que ni dina yàgg daal. ba tey bokk na si information moom Macron tey bi muy def discours à la nation moom xamle na ni si nouvelle année bi nga xamante ni ñoo ngi si dugg moom président français Emmanuel Macron xamle na ni ñoom waa Europe dañu waroon ñu nangu di compter si keneen ku si seen wàllu sécurité maanaam daal li mu bëgg a wax mooy que ni waa européens yi ñoom dañu war a bàyyi États-Unis jël seen propre yoon di gérer seen sécurité ba tax nee na guerre Ukraine bi ak événement bi am Moyen-Orient bi lu am la mais ñoom Europe dañ si war a yeewu jël mbir mi seen loxo jël ko seen loxo bopp bañ a wékku daal si kenn moom la déclaré moom Macron aussi tamit moom Macron woo na pour maanaam ñoom européens ñu gën a nekk benn pour ñu gën a am seen indépendance si lépp loo xamante ni xew na si àdduna bi ñoom waa Europe. ba tey bokk na si information Wall Street Journal dafa xamle ni dafa jëlee si benn source que ni di Kamala Harris depuis que mu perte élection yi moom ak Donald Trump dafa am problème ak Joe Biden nee na bien vrai que wane wuñu ko si kaw mais Kamala Harris ouvertement Joe Biden doon na ko jàppale si bi nu attaqué Joe Biden que ni dafa âgé aussi tamit dafa am problème santé mentale mais nee na privé ne équipe bu seen équipe bi ñoom dañu meroon si li nga xamante ni moom la Joe Biden tànne woon Kamala Harris mais ñoom wane wuñ ko publiquement ba tax na nee na bokk na si li leen gën a kii mooy que ni dernière semaine bi nga xamante ni daal campagne bi mi ngi doon jeex en 2024
neen si dernier kii bi campagne yi daal si la ñu gën a meree Kamala Harris bien vrai que mere woon na ko mere nan ko mais wane wuñ ko woon si kaw ñoom démocrate yi ñi nga xamante ni ñoo jege woon Joe Biden waaye Joe Biden moom la tànnoon pour ñu soutenir que ñëpp ànd si par la suite Donald Trump li ko wuli nit ba tey bokk na si information yi neenu Côte d'Ivoire Alassane Ouattara moom dafa annoncé ni troupe français yi dinañ génn biir France moom Alassane Ouattara loolu xam ne nag ñoom doon décider pour français génn biir Côte d'Ivoire militaire français moom la déclaré si discours à la nation bi mu doon def tey lii nag man naa wax ni yàgg naa waxoon naa ko depuis longtemps que ni France bu mu bett kenn bu demee ba changer stratégie biir Afrique boobu mën naa wax ni Tchad waxagul waxu génnee ay soldat France biir Tchad Sénégal aussi tamit waxagul woon ay waxam ba si Côte d'Ivoire mi xam nga fekkoon ni ñëpp dañu génnee sax bon mën nañ jàpp ni bu fekkoon ni ñëpp doon génnee ba mu des Côte d'Ivoire sax mën nañ jàpp ni lii kat kon lu mën a nekk la mais le fait que Côte d'Ivoire bokk si rek dafa nekk stratégie boo xamante ni France si boppam moo ko jëlal boppam waaw te lii nag mën na nekk loo xamante ne ni ñàkkul ni français yi am na leneen lu ñuy togg loo xamante ni bu ñëwee du baax mais daal toute façon Alassane Ouattara mi nga xamante ni moom moo gën a nekk pion France bu demee ba ni soldaaru français yi dañ leen di génne biir France kon nga xam ni loolu France moom moo si ànd France la neex pour moom mais Alassane Ouattara lu neex français neex nag te Afrique moom France bu fi amee doole rek mun naan wax ne Alassane Ouattara mi si la bokk. tey bokk na si information yi si groupe SM Info International Xi Jinping tey dafa doon def bi muy def discours à la nation comme ni ko président yëpp di defee dafa xam le ni entre population civile yu chinois yi ak yu Taïwan yi benn lañu aussi tamit benn mbokk lañu ba tax na amul kenn koo xamante mën na leen xaajale ñoom ñaari réew yi waaw nee nañ amul kenn koo xamante ni mën na tax ba Chine du réunification du ko amul kenn ko mën a empêcher pour mu def réunification de la Chine ndax nee na Taïwan si Chine la bokk waaw ñoom nag boobu léegi ñoo ngi togg xëy na li ñuy togg moo ñoragul wàll ba tey bokk na si information yi sëñ Mamadou Ndiaye maa ngi lay nuyu baax a baax Pavel Durov ku nekk xam na que moom moo yore moom Telegram moom nee na dafa déclaré ni 2025 bi waa Russie ñoo gën a joxe liberté que européens yi moom Pavel Durov loolu la xamle ba tax na nee na axe bi nga xamante ni média Russie ñoo ngi ko am si biir Telegram Union européenne yi tamit noonu lañ ko amee ba tax na nee na sanction yi nga xamante ni teg nañ ko DSA même temps xamle na ni seen média occidentaux yi nekk si biir Telegram ba léegi dinañ des di disponible gratuitement biir Russie moom la xamle moom Pavel Durov ba tax na mu baamuwaat que ni utilisateur Russie yi nekk biir Telegram ñoo gën a am liberté que occidentaux yi nga xam ne ñoo ngi utiliser Telegram ba tey bokk na ci information yi neenu Iran xam naa fi ñu koy jeexale mooy Iran mooy que ni guide ci veille nouvelle année yi guide suprême bu république islamique bu Iran Ayatollah Sayyid Ali Khamenei dafa demoon seeti famille soldaaru
soldaaru yi nga xamante ñoo deewoon si pendant guerru Irak bi ba tax neen comme niñ ko xamlee moom neen ñi nga gis ni seeni doom dañ deewoon si guerre boobu léegi nag si Noël yi ni mu demoon doo leen ndokkeel ndax nee na ñooñ dañ doon défendre seen patrie ba tax na mbokk yi xam naa foofu laa leen di tàggoo benn wax ni jàmm ba suba ak jàmm incha allah sëñ moom di Ndiaye maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax sëñ Ablaye aussi tamit maa ngi lay nuyu si ànd bi bu baax a baax comme ni nga ko waxee rek foofu la ñuy tàggoo di wax ni jàmm ba suba ak jàmm incha allah.